yàlla dëgëral leen te kàttanal leen maa ngi wax ne képp koo xam ne tey nag waxtaan wi sax Ibrahima Gueye tey moo ñuy may ci lu ñu may rek baax na yaakaar naa 23h léegi jot na mooy moyen ko defee sax Ibrahima démb sax Babacar Ndiaye moo ñu doon waxtaanal waxtaan wu neex incha allah tey sax Ibrahima Gueye moo ñuy waxtaanal bu leen fàttali ne suba it bu soobee yàlla mooy waajal gàmmu gi nga xam ne sax Ibrahima Gueye da koy organiser chaque année ñii ngeen gis ñu toog nii ñoo koy sikkar ban ko defee bon caam ñu ngi la ci invité incha allah suba la foofu la ñuy defee mawlid bi suba bu soobee yàlla dafay teel a commencé nag incha allah waaye daal maa ngi wax ne képp koo xam ne yaa ngi kontaan ci jotaay bi andil ma hadiyaay Mawlana Islam Alaaji Ibrahima Niass waaw ku jotaay ku kontaan ci jotaay rek ci sikar si ku ci kontaan rek andil ma hadiyaay Mawlana Islam Alaaji Ibrahima na ñëw nañ joxe ci bàyyi li ñu am yëpp bàyyee ko moom buñ nañ goree nañ gore naa dee ay bàyyi ji ñëw bàyyi Touré naa dee ji ñëw Aliou Diagne joxe na junne na ñëw bu leen làmb yu tuuti yi nag da ngeen yàmb yu mag yi xeet wu mag bu tagee xeet wu mag moo koy tàggat xam ngeen ni ñii dëgg dëgg yàlla jërëjëf Malick ndaw na de ñaaju ci gannaaw loolu daa ma ci de ñeenti téeméer ñaaju ci gannaaw may waxe la ñëw leen wala ma tudd tur par tur na ñëw voilà ji faral ma ñëw leen ñëw leen wala ma tudd tur par tur waxal jërëjëf Baye Niass jërëjëf Baye Niass ñëw leen ci addiye ji ñëw leen ci addiye ji ku bëgg haajo ji faju ñëwal jërëjëf na ñëw ñëw leen Baye Aliou Diagne jam ñaa ngi nii Baye Aliou jam ñaa ngi nii duñu dellooti jox nañ la ruux yi sey nañ ci yow abadan jañ naar mu Baye la ñuy damu Baye Aliou sa jam ñaa ngi nii dafa am lu may laaj dafa manqué sa jam ñaa ngi nii ko am fukki dërëm ñëwal ko am ñaar fukki ñëwal ko bokk ci mottali googu rek yàlla na yàlla mottali say mbir loo tàmbali yàlla na ko àggale ci barke Imam Hassan Cissé radiyallahu anhu na ñëw ko am fukki ñëwal ko am ñaar fukki ñëwal ko am juróom ñëwal fexeel ba bokk ci mottali googu ko am téeméer it ñëwal te bu kenn yónni kenn ku nekk ñëwal sa bopp na ñëw képp ku bokk ci mottali googu laa tàmbali da nga ko àggale ci sa jàmm te da nga ko àggale ci sa bopp na ñëw na ñëw waaw di laa gëm de jërëjëf jërëjëf Abdou Salam waaw na ñëw na ñëw ku bokk ci mottali gi loolu tàmbali da nga ko àggale na ñëw أين برهام وما برهام لا إله إلا الله أين برهام وما برهام لا إله إلا الله الحمد لله kon sa Ibrahima Gueye incha allah moom la ñuy jox mooy ki nga xam ne moo ñuy waxtaanal tey incha allah sa Ibrahima jege sil
na ñëw nii image bi moo tax wallahi ni lay demee doom de yiwi bay da war ko la ilaha illallah bay barhama duñ ko weddi la ilaha wallahi duñ ko weddi illallah bay barhama duñ la weddi la ilaha wallahi duñ la weddi illallah ku la weddi la fi waylun la ilaha billahi la ilaha illa hu illallah imam Hasan dem na ni la ilaha kooku jàmbare Mawlana Islam ala Ibrahima Niass coy ci zengari wetal nga ñu la ilaha kooku mooy sëtu Mawlana Islam ala Ibrahima Niass way ci zengari wetal nga ñu la ilaha kooku mooy imaamuna taqini yuhmuru nas bi tuubal nga nit ku ñuul tuubal ku weex la ilaha kooku moo dem Cameroun tuubal fa junne nit ak ñaari ci ak juróom fukk ak benn ci benn jotaay tuubal na nit ku weex ak nit ku ñuul la ilaha kooku moo dem dëkk jàddul dëkk lëmm mu tuubalee dugal nañ ci dina l'islam toj na Europe ak Angleterre la ilaha kooku boo demee ba Afrique du Sud moom fa dóor ay jumaa ngi ay jàkk teg fa ay jaami yàlla ñuy jubal jaami yàlla bay daan na leen illallahu ayna imam wa ma imam la ilaha kooku mooy sëtu Mawlana Islam ala Ibrahima bi jëkk ci alquran imam Cheikh Tidiane dundal wéral la ilaha yal na yàlla yokk ko wér moom itam illallahu imam Cheikh Tidiane dundal wéral la ilaha kooku moom lépp bëgg bay Mawlana Islam ala Ibrahima illallahu Cheikh Mahi Cissé dundal wéral la ilaha moom doon ni Mawlana Islam ala Ibrahima Niass la illallahu Cheikh Mahi Cissé dundal wéral la ilaha xam-xam ba ak yar ga ak njub ga illallahu Baye Aliou Diagne dundal wéral la ilaha kooku moom jaaw Mawlana Islam ala Ibrahima illallahu caatu imam dundal wéral la ilaha kooku moom caatu Mawlana Islam ala Ibrahima imam na ko defal soo defee ma def la ilaha waaw imam daa baax rek illallahu imam na ko waxal jey asalaam alhamdulillah wax leen jërëjëf Baye Niass waxal leen jërëjëf Baye jërëjëf Baye jërëjëf Baye Niass jërëjëf Baye Niass ñu ngi lay ñaanal yàlla waaye jërëjëf Cheikh Aliou Diagne dañuy nit da nga war a dégg galan waaw sama benn nijaay bu naan wax man ku ma dégg sam galan xam soo laggin waaw sama benn nijaay moo naan wax mu ne moom ku mu dégg sam galan xam soo laggin waaye dëgg ñii la yal na yàlla dimbale leen masha Allah sa Ibrahim ñu ngi leen di ndokkeel Sakir Touré sa Ibrahim Touré ñu ngi leen di ndokkeel Thiam Alaaji ñu ngi leen di ndokkeel bu baax Diouf mi fi jógee léegi ñu ngi koy ndokkeel moom itam yaakaar naa ne sëñ Moustapha Diouf moom maa la ko fi jëlee mooy kilo yëkkal mbaxana moom dem yoon moom dem na bu yàgg waroon nañ ko dabi sama xam fan la aw maa jëmut géej wala déet ah mbaxana mee kaale gi man damay gis mu wàcc dem na yàgg na dem koy waroon ngeen ko dab xool ba xam fan la jëm ah mais lii kenn du ko def damati rek nu koy dab ba xam fan la aw ah moom nag ko kay moom demee yàgg na waaw bu ne mu yàlla bu mu dugg ci biir géej gi rek lay wax baax na bon nag Cheikh Ibrahim bismillah yal na yàlla dimbale bokk na ci ñi nga xam ne ñi dimbale la nekk borom xam-xam mokkal alquran te da ci góorgóorlu nekk ko am yar te bàyyi téere bi mu njëkk bind lam ci njëkk jàngale gannaaw bu mu waxee ne maanaam dénkaaneem bu rëy boobu muy lum dénk laahe biir googu moo xam ne moom la doon laahe biir mbokkam yi te mbokkam yi mooy képp ku wax ashadu an laa ilaha illallah wa ashadu anna muhammadan rasulullah rek ci mbokkam islam alaaji Ibrahima ci nga bokk lu mu leen wax yéen samay mbokk maa ngi leen di dénk loolu leen ay dénk fal tum si ko tariqa tijaani tariqa mahdil fadli wa ridwan aussi bi sunnati wal furqaan
waaye téere boobu boo demee ba ci biir bàyyi mu ngi fay jàngale ëdëb téere bi sax ruuxul adab la ko tuddee lu sa xam-xam rëy boo àndut ak yar ma ne sa xam-xam boobu amul njëriñ loo am alal lu alal ji bëri boo àndut ak yar xalal jooju amul njëriñ lenn iblis kenn ëppul koon xam-xam ndax lan jiite na malaakay kuréel yi maanaam nekk na bëkk ne ko aljana ñeent fukki junne at jiite malaakay kuréel yi fanweeri junne at jihaad juróom-ñaar fukki junne jihaad waaye benn laxsata ci benn waxtu ci la ñàkkee teggiin ndigalal yàlla ci la ko yàlla digaraatee kon xam-xam bu àndut ak teggiin loolu yàlla nañ ci yàlla musal xam-xam daal dafay ànd ak teggiin dafay ànd ak yar pii bi dañ la tànnaloo ñaar dañ la wax ne borom xam-xam yi dañoo wax ne bu fekkee dañ la tànnaloo ñaar xam-xam ak teggiin bu fekkee ne benn mënu ci benn rek nga ci mën a am mën nga jël teggiin bu fekkee xam-xam dafa ànd ak teggiin jëlal bu fekkee boo ko amee nag du ànd ak teggiin baxal parce que iblis kenn ëppul koon xam-xam maanaam ñàkk teggiin moo ko alag sa Ibrahima Gueye mii nag mën nañu seede ci moom ne wax naa leen ko fi démb ne nit ku baax la nit ku dëggu la koo xam ne keroog bi mu sujjootee ba léegi gestuwut mu ngi ci sujjootam nit ku laabir la kaamil bii ñu defal imam Assane Cissé boobu ba léegi moom ak sa Abdou Karim mi mosuñ koo manqué même bu fekkee ne tey dañoo nekkul sax ci kër gi maanaam ajjuma bu nekk dañ koy jàng waaye même bu fekkee dafay liggéey wala mu am fu mu dem sax jukkim bi dana ko yóbbaale jàng ko ku mel noonu nag te wax naa leen ne ñi ma ko ñemee bëriwul ku ma ko ñemee te maa ngi ànd ak yow ndax nit la koo xam ne ku laabir la doo dégg mukk ci làmmiñam wax loo xam ne lu dul noonu la wala nga sant ko loo xam ne da ngay xam ci kanamam kii ne ni ko sant mais mu ngi koy def waaye neexu ko loolu feeñu ci Ibrahima borom xol bu sell la ko yàlla jox te dëgg-dëgg loolu rek la moo tax bàyyi jox defar xol yi ba xol yi rafet loolu rek moo taxoon a jóg Mawlana si salaam Alaaji Ibrahima Niass waaye ñu ngi koy ñaanal yàlla maqaama boobu yàlla bul ko wàcc mukk yàlla na yàlla gën la cee dëgëral te dëgëral ñi ci ñun itam ci barke yonent yàlla sallallahu alayhi wa sallam fu mu fekk njabootu Mawlana salaam jox na leen cër wàccee boppam te loolu dëgg-dëgg mooy ëdëb ndax Baye radiyallahu anhu njabootam gi mooy Baye nit ki boo ne bëgg nga Baye Niass te boo gisee njabootu Mawlana salaam Alaaji Ibrahima Niass doo leen jox wàcc seen wàcc waaye yow boo ne bëgg nga Baye sa bëgg a Baye gi loolu naxante la man gawma loolu waaw gawma loolu nit ki boo ko bëggee da ngay bëgg njabootam loolu mooy dëgg kon nag sa Ibrahima loolu xus ci maaka day ñaan yàlla defal la tawfiq luñ ci mën a am rek baax na parce que man naa ko bëggee noonu asalaamaaleykum wa rahmatullah